salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen date cajou lañ leen indil tey suñu noix de cajou la ñuy def suñu mixeur mixé ko ba mu nooy nepp suñ ko mixé ba mu nooy nepp lu ñuy def mooy tibb ci tuuti teg de côté pour suñu décoration jël suñuy tàndarma sotti ci buñ ci sottee tàndarma yi mixé ko tuuti gis nga di nga gis ni que day am problème pour mélanger wu tuuti lu ñuy def rek mooy laal ci tuuti miel gis nga boo defee miel nii lay mel bu ko defee gis nga mixé ba mu nooy nga daal di yàq gis nga ko noonu boo yàkkee nag lu ngay def mooy di ci ut tuuti rek di ko def boule gis nga ko noonu voilà utaat tuuti daal di koy def boule voilà ku mu neex nga def beneen forme bu ko defee ñu jël suñu ay boule trempé ko ci chocolat boo xam dañ ko seeyal au micro-ondes ak tuuti beurre rek voilà gis nga di ko ci trempé di seppi di teg de côté suñu tegee de côté jël tuuti ci cajou bi ñu dëbboon te utoon ci tuuti daal di koy wis ci kaw pour décoration gis nga ko noonu voilà suñu paree dañ koy jël dugal ko ci frigo bàyyi suñu chocolat figé bu suñu chocolat figé nag jëlal am nañu suñu ay résultats neex la def bay bëgg a dee jëlal lii rek nga teg ko ndog lu bëree bëri ngay am jëlal nu mel si biir c'est délicieux neex la def bay bëgg a dee lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager merci d'avoir suivi et à la prochaine ma di leen di wax nag Ramadan Moubarak di remercier aussi bu baax Ngati Mbengue ak Mounas Ndiaye merci d'avoir suivi